So bëggé triceps, isel ñetti exercise yi malay won. Bu ñëk bi moy tricep push down. All ni may téyé sama loxo nga défé ko non. Nga def ci 8 ba 15. Après nga wëlbe ci sa loxo, défaat ci yeneen 8 ba 15. Bo xolé ni ma positioné sama loxo ci ñaar yoy bokku ñu. Benen exercise moy bi ni ñukay wowe kickback. Bi da ngay andi sa loxo ba ci gannaaw nga téyé ko. Défal ci bi 12 ba 15. Ñu dem.